ndigalul Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides kilifteefug Serigne Moustapha Mbacké xalif Serigne Mbacké Ibra Borom Mbacké Kajoor Serigne Thierno Mbacké Gelongal xalif Serigne Omar Mbacké Gelongal Serigne Amdi Moustapha Mbacké xalif Serigne Modou Mbacké Gelongal Serigne Abo Mbacké xalif Serigne Abdou Karim Mbacké Gelongal jabootug soxna Faati Penda Buya Mbacké di leen yëgal bisub màggal cant ak ñaan ba ñu baaxoo defal soxna Faati Penda Buya Mbacké bintu Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu daañu ca fàttalikuwaat Serigne Modou Mbacké Gelongal Serigne Abdou Karim Mbacké ak soxna Ami Cheikh Mbacké samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier 2020 ñaar fukkeelu fan ak ñaar ci rakkaati gàmmu Touba Daaru Minam kër Serigne Modou Mbacké Gelongal xëy jàng alquranul karim xasida istighfar salatu ala nabi 14 heures ñu julli bernde takkusaan Serigne Mokhtar Kébé moom Cheikh Saliou Mbacké mooy def waxtaan wa teewaayu njabootu Khadimu Rasoul njabootu Maam Mahram Mbacké njabootu Serigne Ibra Mbacké Mbacké Kajoor njabootu Serigne Omar Mbacké Gelongal bokki Mbacké ak Musoobe seex yi aju ci yoonu murit ñu ngi soññi njabootu soxna Penda Buya Ba góor ak jigéen mag ak ndaw ci réew mi ak bitim réew màggal ak ñaanal soxna Faati Penda mooy jàng alxuraan xasida bernde te doom mi Seex Bamba yeyoo na màggal ñaan yàlla dolliwaat ko leer ak njëggal te waa ju baax loo ko defal ngir yàlla sunu boroom nangu ko ful ko fay la Seex Bamba doomam ju ne magasin la ju def ngëneel te loo fa ñaan ñu may la Seex Bamba doomam dafa mel nim ceebo ku tax mu doon njariñ ku gantu juubu Seex Bamba doomam yépp moo leen fàggul barkeeg teraanga ki ngërëm ak njëggal loo leen defal ngir yàlla ak yoneen ba am barke ak ngërëm ci barke Bamba bay jëgal communication la qualité fait la différence Bila